yàlla mooy fajal boppam sëñ Babacar dina fajal boppam sëñ Fallou dina fajal boppam suñu mag ñi baax ñooy fajal seen bopp. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. no di nun leen ko waxee woon xam ngeen ne dañoo jóge Dakar ba tey ñëw Thiès ci ki nga xam ne suñu jigéen la suñu xarit Sophie ngeen gën ko xam ci bàjjan moom nag bu weeru gàmmu teroo rek dina defal sëñ Babacar si tàkkusaan def burdu ndax ku ko xam ne taalibe sëñ Babacar la mu yàgg koo def ay at tey nag bi ñu ñëwee yëf yi dafa gën a ala daw ndax gis nañ mbokk yeeg xarit yi am di jàmm yi fu ñu jóge fa ñëw ànd ci ak moom bàjjan ñi ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog internet yi lay seetaan. waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu di leen nuyu yéen ñi jóge ba Dakar ñëw ba fii Thiès tey jii nga xam ne sama guddu tey bi tubarkalla mooy sama 6e édition ma di ko def tubarkalla damay ñaan yàlla di ko def ba màgget ci barke Seydina Mohamed loolu rek lay ñaan damaa kontaan ci ñëpp gis naa ñëpp a ñëw sama xol bi dafa sedd guy wallahi al azim sama xol bi dafa sedd guy barke sëñ Babacar Si kon nag dañuy sant yàlla bu baax a baax ñu ngi sant bu baax nag ñu sant yàlla bu baax a baax. Sénégal xam nañu bàjjan muy yëngu ci art nekk artiste waaye nag à door de loolu bàjjan taalibe sëñ Babacar la te da koy dund. waaw moom dama koy dund moom wax dëgg yàlla loolu moom defe naa ni Sénégal ñëpp ma ci xam taalibe sëriñ Babacar boobu Sénégal ñëpp ma ci xam wax dëgg yàlla ba lépp lu may def rek sëñ Babacar laa koy jagleel ndax man artiste laa macha allah damay dem fépp nag damay fekki damay def lépp mais du tee man benn bis laa am di bis sëñ Babacar bi moom dong laa am moom kese wootewu ma sabar wootewu ma lenn lii rek laay woote may ñaan yàlla nag yàlla suturaal ma ci mu àggale ko ak jàmm ak salaam ndax tey su ma neexoon def lu ma woote leneen mais mënuma ko benn yoon laa mos a woote sabar benn yoon mais bi ma ko defee dama xam ne lii du dem mais du tee ku woote dama lay wuy ji ma ne lii du dem naa ko fi yemale te doomu buur géwél laa billaahi wallaahi te su ma neexoon woote ndaje mu rëy te fu ma woote dañ may wuy si waaye ma ne sëñ Babacar rek laay wooteel waaw sëñ Babacar rek laay wooteel du ma woote leneen ba may dee moom rek laay wooteel. xam bàjjan comme ni ma ko waxee sëñ Babacar lay wooteel mais tey bàjjan dafa mel ni ku ànd ak aal su ma la laajoon sa diggante ak sëñ Babacar wala lum la defal loo may. kooku fi ma jaar ak moom macha allah dafa rëy tubarkalla loolu su ma koy nettali defe naa du ma fi jógee benn rek laa la ci ñamal dama tëdd ba 2 heures may nelaw ba 2 heures mu fekk ma fi ma tëdd mun ma këpp gàddu yéegu ci kaw wallahi azim def mbaxanaam mu rafet na gàddu kaamil wàcc sama kanam wax ma loo xam dama ko wax kenn man nu ma mel sëñ Babacar la moo tax ma bëgg ko maa bëgg sëñ Babacar ñëpp ko xam ñëpp a xam ne man sëñ Babacar laay nooyee barki dem damaa dem Tivaouane fekk affaire bi jaxasoo lool ma dem ba ca xabram ba ma ñaan ko ma xëy dem Touba dem ci sëñ Abdou Karim ni ko Mbàkke man ne damay budd te maa ngi nii barke Allah ji Malick muy ko ti xaalis bu bari may ma muy ko ti xaalis alal ju bari may ma barke sëriñ Babacar Si sëñ Abdou Karim yal na ko yàlla may gudd fan ak wér du ma gërëm kenn sëñ Abdou Karim lay gërëm billaahi wallaahi te dama doon dem ba yoonu Touba bi sama oto paan ma wàññeeku waat ñëwaat ba Thiès ñu wax ma leen damay dem Touba ma mel ni ku rakkaaju ma dem ba Touba mu teral ma jàppale ma te def ma bëgg ma sëñ Abdou Karim yàlla na fi yàgg te wér yàlla na sut baayam ba fanta dese barke ba mag ñi daal yal na leen fi yàlla bàyyi daal yal na leen fi yàlla bàyyi man daal sant naa yàlla bu baax. ci loolu ngay taalibe ci la ñuy duggee kon ndax sëñ Babacar ku xam bàjjan xam kook sëñ Babacar nga dem ci sëñ Abdou Karim yamale këri kilifa diine yëpp ci la ñuy duggee bu ñu déggee ci li Omar Diagne wax ci suñ mag ñi bàjjan dégg ko loolu lan la koy def. non sant yàlla rek man boo duggee sama néeg bii foto sëñ Fall la nga fi sa foto sëñ Babacar Kara nga fi boo duggee sama néeg bii man damaa bëgg sëñ Fall jour ba ma jógee sa gis sëñ Abdou Karim damaa xam kon nag sant yàlla dañuy sant yàlla dañuy sant rek. waaw nan sant mais ku mel ni Omar Diagne war na noo wax ak moom ndax ku ñàkk
ki génn di xas suñu mag ñi lu nekk mu yàq leen ko Alaaji Malick nañ ko bàyyi ak yàlla nañ ko bàyyi ak yàlla kooku nga xam ne ab saay-saay la kooku faaw ni ñooñu kenn di doon toon dañ leen di bàyyi ak yàlla dañ leen bàyyi ak yàlla ñooñu kenn du wax ci ñoom bul wax ci ñoom sax boo xam ne yow lan la naroon dal yow lay dal amaana bàyyi leen rek ñooñu dañ leen di bàyyi ak yàlla dañ leen bàyyi ak yàlla ak kilifa yi ñuy tooñ ñooñu bu ñuy wax jëriñu sax ngeen di wax ak ñoom lu leer laa la wax man sama gémmiñ gi lu bon da ci duggee ñooñu leen bàyyi ak yàlla rek da baram di déwét yàlla mooy fajal boppam sëñ Babacar dina fajal boppam sëñ Fallou dina fajal boppam suñu mag ñi baax ñooy fajal seen bopp ñooñu wéeruñu xam nga yedd yërëm a ko gën dañ leen bàyyi ak yàlla rek àdduna amul solo mais kon daal tey burdu bi moom macha allah ni ko ñëpp waxe ala daw me voilà macha allah ala daw me la moom ndax ñëpp a ngi fi ñëpp a ngi fi ñëpp yéen avant ngeen ñëw ko gi daa fees del ñëpp a ngi fi waaw dañuy sant yàlla di teew ko ay déwén yu bari ci barke sëñ Babacar Si yàlla baax na kontaan nañu maa leen gën a kontaan merci beaucoup kontaan naa ci yéen ñëpp jaajëf merci beaucoup